أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu waxtaane tabaski mbokk yi tey nag li ñu bëgg a waxtaane mooy jullik iid moo xam jullik korite la moo xam jullik tabaski la nan lañ koy defee ak xutba bi ñuy toftal ci jullik iid gi nan lañ koy defee mbokk yi kon ñu ñëw ci jullik iid nuñ koy defee jullik iid saa yiñ ko nammee amal dañuy génn ci suba gi daldi dëgmal jullikaay ba nag ndànd fay lay doon dañ koy jullee à l'air libre du doon jàkka wala juma lu dul ne ngànt dafa am lu mel ni ki taw wala ngelaw mbokk yi nit ñi suñuy génn di jëm ci jullikaay ba dañuy kàbbar gi mooy di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila mbokk yi ñu génn nag dem ci jullikaay ba di kàbbaraale ba keroog ñuy egg bu ñu eggee sax dañuy continuer di kàbbar bu imaam bi ñëwee ñuy kàbbarandoo ak moom ba keroog muy dëgmal ci julli gi foofa la ñuy arrêté kàbbar gi mbokk yi comme niñ ko waxe woon ginnaaw jullik tabaski daa am lu ñu santaane ginnaawam muy rendi gaag fees gaag yooyu moo tax dañoo bëgg ñu teel koo julli moom bu jant bi fenkee ba yëkkatiku lu tolloog benn xeej rek mën nañ koo julli ngir ñu mën a libérer nit ñi ñu mën a teel a jublu ci rendi beeg fees beeg yooyu waaye nag jullik korite comme dafa am lu ñu santaane ci njalbeenam lu ñu santaane avant ñuy jullik korite te mooy génne azakay mu dum koor ñu ne nañ koy yeexe xaar ba jant bi fenk ba yëkkatiku lu tolloog ñaari xeej ngir ñu mën a may temps ki amagul lum génnee azakay mu dum koor mu mën a lijjanti ba génne azaka boobu nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala fonk na ko lool ci jullit moo tax buñ ko doon natt ci heure yi léegi yi mën nañ ne rek bu dee korite la mën nañoo xaar ba ay 10 heures ñu soog koy julli mais tabaski moom ay 9 heures rek au plus tard 9h30 mën nañ koo julli waaw noonu rek lañ koy mën a nattalee ndax ñu njëkk ña amuñu wooni montre ci ay jant bi rek lañ daan natte seeni waxtu tabaarakallah mbokk yi kon nag ñu ñëw ci julli gi nan lañ koy amale julli korite wala julli tabaski amu ci benn buy am nodd amu ci benn buy am liqaam kon nodd amu ci liqaam amu ci ñaari ràkka lay doon bu mu ci mën a doon muy julli korite wala julli tabaski ñoom ñaar ñëpp bu mu ci mën a doon ñaari ràkka lay doon ràkka bu njëkk bi dañ ciy kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne dañ ciy limaale kàbbaru armal bi nga xam ne soo ci limaalewul kàbbaru armal bi rek da nga naan kon juróom-benni kàbbar la ñuy kàbbar ginnaaw kàbbaru armal bi waaye nag soo ci limaalee kàbbaru armal bi da nga naan ràkk bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lañ ciy kàbbar ràkk bu ñaareel bi nag moom juróomi kàbbar lañ ciy kàbbar waaye juróomi kàbbar yi nag duñ ci limaale kàbbaru jóg bi waaw waaye soo ci limaalee kàbbaru jóg bi nag juróom-benni kàbbar lay doon ci ràkk bu ñaareel bi waaw léegi nag lan lañu bëgg ñu jàng ko ci ràkk bu njëkk bi ak lan lañu bëgg ñu jàng ko ci ràkk bu ñaareel bi mbokk yi moo xam jullik tabaski la moo xam jullik korite la ràkk bu njëkk bi dañoo bëgg nit ki jàng ci faatixa ba mu mat sëkk bu faatixa matee mu teg ci suuratul aala muy sabbih isma rabbikal aala ba saaroo mat waaw ràkkab ñaareel bi ginnaaw buñ jàngee faatixa ba noppi dañoo bëgg ñu teg ci saar wu mel ne suuratu shams muy wa shamsi wa duhaaha ba saar wa jeex wala suuratul gaashiya muy hal ataaka xadiisul gaashiya tekkiwul ne nag ku jàng beneen saar bu dul ñaar yi baaxul waaye da di saar yi moom ñoo gën waaw
mbokk yi lenn itam lu jara leeral la muy tabaski wala korite su fekkee dañ koo jullee faneen fudul jàkka muy fiñ ko gën a taamoo muy ci ndànd fay-fay amul genn naafila amul benn naafila bu ñuy amal lu jiitu jullik tabaski wala lu jiitu jullik korite ginnaaw jullik tabaski wala ginnaaw jullik korite itam amul benn naafila bu ñu fay amal waaw kon nga xam ne suñ jullee korite wala tabaski ba noppi rek kum neex mën ngaa yeewee ko immédiatement moo gën sax nag moo gën su fekkee jullee wuñ ko ci jàkka wala jumaa su boobaa amul naafile gu ñuy amal lu jiitu julli gi amul naafile gu ñuy amal itam ginnaaw julli gi waaye su fekkee nag dañ koo amale ci jàkka wala jumaa nag su boobaa mën nañ faa naafila moo xam avant julli gi la moo xam après julli gi la waaw loolu itam lu jara bàyyi xel la mbokk yi ñu ñëw ci xutba bi imaam bu sëlmalee moo xam jullik korite la moo xam jullik tabaski la dafa war a daal di jóg nag daal di xutba waaw ñaari xutba yoo xam ne toogaay bu gàtt te oyof moo leen di séparé waaw xutba ba nag dañuy wax ne liñ bëgg mooy ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne da koy commencé takbiir muy allahu akbar waaw ay allahu akbar la koy commencé am na ñu ne déedéet moog yeneen xutba yépp a yam da koy commencé ci sant yàlla ak tagg ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag boroom xam-xam yi moom seeni mbir dafa bari ay werante ndax am na ñoo xam ne dañ ne bu dee jullik baawu naan la xutba gi dañ koy commencé istighfar muy jéggalu yàlla astaghfirullah bu dee jullik tabaski la wala korite xutba yi dañ koy commencé takbir muy allahu akbar bu dee jullik àjjuma la nag xutba bi dañ koy commencé tahmid muy sant yàlla ak tagg ko waaw ay wax yu bari wuute na ci ñëw na ci daal am na ñu ne daal jullik korite daal liñ ci gën a taamu wala xutbab jullik korite wala xutbab jullik tabaski ñaari xutba yooyu xutbab jullik korite wala xutbab jullik tabaski muy xutbab jullik iid liñ gën a taamu ci ñu ubbee ko mooy takbir muy kàbbar allahu akbar am na ñu ne déedéet moog yeneen xutba yépp a yam rek nañ ko commencé sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw waaye li wér te wóor mooy su fekkee julli korite la moom la ñu xutbaal li ñu gën a taamu ca xutba ba mooy na xutba ba méngoo contexte ba muy lan nañ ci soññee ci wàllu azakay muddum koor ak nan la war a toll ak yu mel noonu waaw su dee jullik tabaski la itam nañ ca soññee ci wàllu xarum tabaski nan la war a mel ak yan at la war a am wala yan weer ak itam yan defoo lañ ciy bañ ak yooyu lu aju ci xar mi waaw kay mbokk yi kon nag jullik iida ngoog xutba baa ngoog ñu ñëw ci benn point bu ndaw ta mooy ki nga xam ne jullik iid da ko raw man faatathu salaatul iid mi mooy ki nga xam ne jullik iid da ko raw moo xam jullik korite la wala jullik tabaski luy àtteem am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne ki nga xam ne dafa ñëw ci julleekaay bi fekk ñuy julli ba noppi julli gi raw na ko am na ñu ne bu koy julli da koy def ñeenti rakka dafa ñëw ci julleekaay bi julli gi raw ko ñu julli ba noppi wala sax xëy na dafa tardé ak yooyu ba julli gi raw ko am na ñu ne du def ñaari rakka du ko fayee ñaari rakka waaye da koy fayee ñeenti rakka am na ñu wax loolu am na ñu ne déedéet da koy fayee ñaari rakka rek am na ñu wax loolu kon ki julli korite raw wala julli tabaski raw am na ci boroom xam-xam yi ñu ne su koy fay ñeenti rakka lay julli am na ñu ne déedéet ñaari rakka rek doy na waaw waaye ñi nga xam ne ñoo wax ne bu koy fay ñeenti rakka la koy fay ñooñu li tax ñu koy wax mooy su fekkee julli ga lépp a ko raw fekkewu ci dara waaw waaye su fekkee nag dangaa ñëw ci julleekaay bi am lu la raw ci julli gi am loo ja fekke xëy na benn ràkka moo la ci raw nga fekke ñaareelu ràkka ba te ñaareelu ràkka ba itam la nga ca fekke lu mu tuuti donte sax taaye ja rek nga fekke su boobaa moom bu imaam sëlmalee booy mottali ñaari ràkk ngay indi booy fay ñaari ràkk rek ngay indi waaw waaye kon ñee nga xam ne ña nga xam ne nag amuñu wuute moom dañ ne bu la julli gi rawee nga xam ne fekke woo ci dara
ñoom dañoo gis ne ñaari ràkk rek ngay indi bu fekkee itam julli gi da nga cee fekkee ci ràkk bu mujj bi xëy na lu mu néew néew taay ja nga fekke su boobaa booy fay itam ñaari ràkk nga indi waaye ñële nga xam ne nag ñoo indi werante ne ñeenti ràkk lañ koy fayee ñoom dañ ne ñeenti ràkk nga koy fayee ci kaw su fekkee julli gi lépp la raw fekke woo ci dara waaye su fekkee nag am na loo ci fekke ci ràkk bu mujj bi donte taaye ja dong nga fekke su boobaa booy mottali du doon ñeenti ràkk waaye ñaar ràkk rek day doy mbokk yi kon yii mooy tomb yi nga xam ne moom lañ ne woon nañ ko waxtaane ci wàllu jullik iid ak xutba yi ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziyaar ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag ci bàyyi xel gi tabaarakallaahu di leen ñaax ngeen ñëw abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di seetaan suñuy vidéo di ko commenter di ko aimer ndax Yaatal Xeltu Yin moom lu baax rek lañ fi bëgg di waxtaane luy defar rek saa yu laneen amee lu neexut a dégg rek jàpp leen ne rëcc lay doon wala njuumte ñu ngi ñaanal ñëpp jaamu di ko saako ci ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu